damay ñëw wax ci Cheikh Bara Dolly moom ni mu bëgg a politiquer dana jafe trop nga am dara ci politique yow parce que da nga bëgg a jël Serigne Touba di ko politiquer bëgg a jaxase nit ñi ak Serigne Touba te nit ñi mënoo leen jaxase ak Serigne Touba ñun Touba chaque élection dañ koy gagné chaque élection dañ koy gagné boo bëggee politique demal nga politique te génnee ci Serigne si génnee ci sëñ Mountakha ñun ay taalibe leen kenn gënuñoo nekk taalibe mais Cheikh Abdou Bara moom tant que toogul ci plateau wax waxi Touba rek moom du am lu ko neex ba pare moo dàq kàcc ci lu yàlla bind Cheikh Abdou Bara moo dàq kàcc ci lu yàlla bind yow wax nga wax ba dugal sa bopp ndax nee nga Maïmouna Ndour ne ko élection yi dañ doon diaboliser Macky Sall pour affaire góor jigéen Maïmouna ni na yow kon li nga doon wax noonu du dëgg ba nga demee ba xamooto noo ci génne nga bëgg ci dugal Ousmane Sonko gis nga amal respect ci sa bopp te boo toogee ci plateau yi ngay wax sa projet wax li nga bëgg te bàyyi Ousmane Sonko ngir yàlla war a suli bàyyi leen Ousmane Sonko mi ngeen di jàpp suba ak ngoon guddeeg bëccëg moom talu leen mi ngi liggéeyam Bassirou talu leen mi ngi liggéeyam pourquoi yéen mënu leen liggéey seen liggéey te ba ko ñun boolewul la ci sunu liste te doo bokk ci sunu liste parce que doo wax katu dëgg yàqkatu der nga te nitu intérêt nga ñun nag dañuy politique munu kenn nii dañuy manquer de respect de kenn ñun sunu leader la ma waxoon rek Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ku leen laal midi xaar ñu 13h xam ne dinañ la tontu pour mu leer.